Assalamualaikum mbokk yi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar bu wër di nuyu Mboyeen TV bu baax a baax di nuyu yow di la nuyu yow Omar di nuyu sama gaay yëpp di leen jaajëfal bu baax xam nga
di nuyu ñëpp daal di nuyu Sénégal yëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu xam nga ñëpp monde entier ñëpp ah. kan mooy Bébé Oumou. waaw Bébé Ama benn xale la rek bu juddoo njaakaan yaroo njaakaan rek waaw benn xale la quoi bu juddoo njaakaan yaroo njaakaan rek xam nga ñëw fii Dakar aussi it di daan doolem quoi di liggéey waaw ak toppaane bëri bi rek di bëri waaw. Bébé Oumou ban écurie la ne. man maa ngi école Boy Niang. Boy Niang. waaw maa ngi école Boy Niang waaw. ki nga war a bëre xam nga ko. non xam naa ko xam ni tuuti rek waaw. non waaw loolu baax na mbër moom day foro quoi c'est que comme li ma la wax léegi rek mais lu yomb amul ci làmb ji quoi waaw noonu la demee dégg naa forox na nag mais mooy loolu daal yàlla baax na ñun loolu lañ soxla woon bilaay nay weex rek. ah non Bébé de daa doon booy boo xamante ni ndeysaan xam nga rek xëy na mon bëri beeg coow li xëy na moo tax quoi xam nga mbër moom mooy loolu dafa baaxoo coow te aussi bala ngaa mën a doon champion dëgg-dëgg nga bëri ak koo xamante ni dafa mën a bëri ni yow quoi xam naa loolu la ñuy reefe quoi xam nga mbër yi moom gars yi il faut que rek nga bëri ku mën a bëri doog a mën a siiw quoi xam naa loolu lañ soxla. waaw sama adversaire ñëwut waaw ah xëy na yàlla suñu borom moom moo ko dogal rek ak xam naa dafa tapet rek moo tax ñëwul. ah non yow xam nga waxoon naa la ko Diourbel nee naa la yow maanaam tey bagage yi jotagul a ñëw quoi ñun moom ay bagage yu tuuti lañ yor non comme li ma la waxoon rek signature doo ci yóbbu bagage am so waaw loolu la demee. waaye bàyyi tooñ waay non xam nga rek lam ji moom boo ci nekkee da ngay am fula ak fayda wallaay bañ a caaxaan bu lam ji passé waaw nga nekkaat nag ci say activité di kaf di foor yi rek quoi yee noonu la demee. ma xool non booy bi ma mujjee daan yaakaar naa non booy bi waaw côté Ngoyoy la dëkk de man damay fàtte waaw ordi waaw est-ce que du caxar waaw caxar la woon. yes sax suur nii la tey sax si géej gi la mais di nii moom bàyyi da ngay yéeg ba ci kaw wallahi di wàcc ak a yéeg rek di yenu saaku suuf di daw ak moom ci kaw. non sama adversaire moom li ma koy wax bariwul quoi moom na am jàmm rek ma am jàmm Sénégal gépp am jàmm ñu xaar ba ca bés ba waaw incha allah su taxawee dinaa ko duma daan ko su bëree maa ko daxa bëre fuuf wallahi. mais man dama gis promoteur bi li mu boole maanaam mbëri mu boole kon coow c'est vraiment une mbëri maanaam ñëpp ay morom lañ ñëpp am ku si nekk da nga yëngal. waaw noonu la demee om so lam moom balaa gën a neex rek nga boole xale yoo xamante ni dañoo am coow mën a bëre am aussi tur am mbooloo loolu boo ko defee rek dañ ciy génn quoi c'est que promoteurs yi dofuñu ñoom ñi am mbooloo rek la ñu xool ak ñi mën a bëre waaw loolu la ñuy xool quoi. non man chaque jour 2 séances rek laay def 2 séances rek laay dóor suba teel bi damay dem entraînement bu ngoonee ma delluwaat rek entraîné ji quoi noonu rek laa koy jàppe. ah non affaire yi dara noonu la baaxee xam nga ku mel ni ñoom Sa Thiès nii ñoom Modou Lo ñoom Mbaye ñoom gars yi Milki Sowa ak ñoom Daam ak mafia yi ci ginnaaw non xam nga ñooñu moom yaa ma gën a xam ñooñu. li mu mën a wax si moom day na nga xam ne li ko war rek mooy si contrat la nekk mooy am fuñ ko teg am fuñ ko xaar waaw li ma koy conseillé mooy comme li ma la wax si contrat la nga am ñu ko yaakaar léegi affaire yi du wax jëf la leer na loolu am na mais ñun loolu jaaxaluñu si moom ak takkusaan bi ñu yóbbu nañ ko mu woon nañu lu leer noonu ñoo jaaxal maa ko daan pour mu wax li nga si man moo ko def si man 2016 ba léegi ñooy ànd yaay dem mën nga fi fekkaat daw ñu loolu xalaatu mo waaw du leeral TV la ñu wax tey incha allah maay daan maay gërëm maay si
yow gars yi gën na ngaa gis de waaw dëggantaan gis nga de wane xam nga rek te ci entraînement yi di ko lijjanti xam nga rek mooy loo ko xamoon waaw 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 gis nga de xam nga rek gars yi moom mooy loolu waaw anniversaire yi daal yaa ma gën a xam dañuy daw waaw dëggantaan waaw loolu leer na waaw tey bu ñëwoon ma jël ko waaw ak ku mon doon waaw waaw sa waay moom di ko gën a ñaax rek waaw di ko gën a ñaax rek waaw li ko war moom mu ngi ci mu ngi liggéey dëggantaan suba ngoon mu ngi liggéey suba ngoon waaw ñun nag moom liñ koy wax bariwul yàgg nañoo ànd parce que bu ñu yeboo ne la li ne ci ñun moo ko def ci ñun waaw yàgg na ay xele lañ tamit topp ci kaw mais moom daal li ko war moom mu ngi ci waaw mu ngi liggéey normal waaw incha allah waaw dégg naa ko bu baax waaw promoteur bi daal xanaa di ko ñaanal jàmm rek billaahi muy Baol production numéro 2 ñu ko ñaanal jàmm bu baax a baax aussi xam nga Estafa mit aussi ñu ko ñaanal jàmm bu wër a wër billaahi li mu mébét daal ci combat yi mu teg yàlla suñu borom defal ko ci xiwal bu baax a baax mu dem a dem booy teg fii nii Dakar te di ñu tegal aussi it man loolu soxla naa ko ci daal mu am jàmm billaahi Sénégal gépp am jàmm billaahi di ñaanal adversaire yi yëpp jàmm mu ñëw suur lam yàlla suñu borom maa ñu ndam waaw waa Ndiakane moom wax dëgg toujours maa li ma leen di wax rek bu ma taay di ko wax waa nañ gën a jàpp bu baax a baax gën a jàpp la Sénégal si Ndiakane aussi ak li ko wër bu baax ndax ñun amuñu dara lu dul Ndiakane ak Bawol sax laay wax amuñu dara lu dul Bawol moo tax xëy Bawol gars yi dañ cee war di jàppale booy bu baax a baax mbëri bari sëñ Tuubaa ndax son nañ bëgg nañ làmb bu baax ñun amuñu dara liggéey ñu dara lu dul làmb ñun làmb rek lañ yaakaar bari sëñ Fallu man moom rek laa yaakaar billaay wallaay moo tax toujours maa rek boo ma gisewul rek man maay entraîné ak topp lamb yi wallaay laa sim kon loolu te fi mu toll nii loolu dama ko gëm quoi te moom ci laa nekk ak chaque fois boo ma gisul rek maa ci lamb wala entraîné jeex na ñëw sangu ba seet tëdda yaa ma gën a xam récupéré yee waaw di woo ñëpp rek comme dab waa xam nga Bawol di woo aussi ñëpp Sénégal comme dab di woo ñoom Gora Faye aussi Aliou Ndiaye affaire yëpp bàyyi naa ko seen loxo quoi ñu jàppale ma bu baax a baax xam nga di nuyu sama gars yi ku mel ni ñoom Sathiès mi ñoom Mbaye ñoom Baara aussi ñoom Bébé Modlo di la nuyu Boyen TV aussi ak ñoom Malick ñoom Dame xam nga ak ñoom Kori gars yëpp xam nga suñ limee juum ak Daouda Sène waaw buñ limee juum bëgg nañ ñëpp di nuyu sama waa fan si kële bébé waaw ñoo leen di bëgg bu baax a baax fan si kële bébé may waaw président bi mu ngi tudd Madou Mbaye dëkk Touba di nuyu ñoom Baye Sall sama kii moom mooy topp ci yor sama cumikaay di nuyu Soudou Seck sama ménagère maa ngi koy bëgg bu baax a baax di nuyu ñëpp suñ limee juum di nuyu suñu waa écrit nag da ko dalit boo ñaa bi di wax mbër waaw ñaa yow yaa ma gën a xam nga li ma la wax yee ka jàpp ci affaire yi boo ñaa dee yow laay waxal ka jàpp ci affaire yi waaw di nuyu ñëpp ko si yëpp suñ limee juum billaahi ak ñoom Gara Mbagnick mafia bi yëpp billaahi am nañ kontaan mbër ci yéen bu baax a baax billaahi waaw mbëru Bawol yi waaw di leen ñaanal aussi bu baax a baax xam nga gaay yëpp ñoom général ñoom libi coor xam nga gaay yëpp daal duñ tayi di woote ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm daal incha allah billaahi kontaan naa ci ñoom bu baax a baax waaw Mboyen TV moom alhamdulilah li ngeen mébét daal si télé bi daal yàlla na ngeen ko am bari sëñ Touba mu dem ba doon ay télé ndax yéen moom borom baax ngeen quoi yéen ay gën a booy billaahi yéen ay gën a booy quoi na gaa yëpp abonné waaw ak sa waay Sowa na gaa yëpp abonné yëpp fii bo Amérique États-Unis waaw ndeysaan Daouda bu wax fi yaa bi waaw yow yaa ma gën a xam yow it aussi dama bëgg nga jàppale ma ci làmb ji waaw da ciy jàpp bu baax waaw da cee war a jàpp bu baax a baax ma dem defaral gan gi ñib si waaw jox ko drapeau bi incha allah waaw comme dab rek comme li nga wax noonu dëgg la quoi mais xam nga suñu limee daal dañu juum war na Serigne Touba
ñëpp di woo waa syndicat aussi syndicat Pikine maa leen di woo aussi ñu jàpp ci combat bi bu baax a baax waaw ak di woo ñëpp daal Sénégal di nuyu sama yaay di nuyu sama papa bu baax di nuyu ñëpp suñu waa kër ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax billaahi nuyu Pape Ngom sama boy bi ki may toogal sumikaay maa ngi koy nuyu bu baax aussi ak ñoom Kara Aliou ñoom ñëpp suñu limee juuma kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax billaahi mais syndicat nga wax de ba suba doo ma def ma dem fa non kooku kay waxuma laa mat ba forox waaye bu doy waar lañ koy indil kay kooku bu doy waar a doy waar ak konkorong sax dinañ koy indi mat bàyyi nii mais sa waay Yeah. xool maa dem sa waay lii da ngeen ko taxaw gis rek man de laa gis mu ngi nii waaw xool maa dem mu ngi nii gis nga kii da nga koy njambaan quoi jox ko sa waay booy bi ngay ñëppaat waaw booy bi laa njambaan dugal ko ci biir maa la xamal lii jaajëf ok